شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي ديغلو وقتان بي نونغي ساكو تي يوم nga julli ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, waxoon nañ ca waxtaan wa jiitu muy waxtaanu démb wi ne awra ñaari xaaj la. al awratu fi salaati, awra ci biir julli maanaam li nga war a muur booy julli, ak al awratu xaarija salaati, awra ji nit ñi warut a gis ci sa jëmm ji. xaaj bu njëkk bi nag waxtaane woon nañ ko dem. xaaj bu mujj bii nag moom la ñuy waxtaane tey, waaye ci tënk rek. bokk yi, lii awra ci yow mi ngi aju ci ki lay xool. li nekk awra ci kii di la xool mën naa bañ a nekk awra ci keneen ku lay xool, moo xam ci góor gi walla ci jigéen ji. masalan, ñu tàmbale ci góor gi. góor gi moroomum góoram mën naa gis lu ne ci moom ba mu des li dale cib jumbu xam ba ciy woomam. kon loolu mooy awra ci góor gi ci kanam moroomum góoram. niki noonu tamit jigéen ji nga xam ne xaraam na ci moom mu jël ko soxna, moom jigéen jooji warut a gis ci góor googi li dale cib jumbu xam ba ciy woomam. kon ki nga xam ne mënut a nekk sa soxna ndax xëy na day sa rakk walla sa mag, moo sa moroomu góor ñoo yam ci yow ci li nekk awra ci yow, muy li dale ci sa jumbux bi ba ci sa bëti woom yi. góor gi ba tey jigéen ji nga xam ne xaraamut ci mu jël ko soxna, maanaam ki mu war a mën a takk, jigéen jooju warut a gis ci góor googu lu dut kanamam, boppam, ay loxoom, ay tànkam. li ci des lépp góor gi da ko war a nëbb. jigéen ji timit waru koo xool lu dul loolu, muy kanam, bopp, ay loxoom, ay tànkam. xaraam na ci góor gi muy génne yu dut yooyu ci kanamu jigéen jooju. dëgganut ci jigéen ji tamit muy xool lu dut atraaf yooyu ñu wax léegi, muy bopp wi, loxo yi ak tànk yi ci góor googu yi. maanaam lu mel ne dënnam, ay mbaggam, ay yeelam waru koo génn ci kanamu jigéen ji nga xam ne war na ko mën a takk. kon loolu mooy awray góor ci kanamu moroomum góoram ak ci kanamu jigéen ju xaraam ci mu takk ko, ak ci kanamu jigéen ju mën a takk. moom lañu leeral noonu. léegi ñu ñëw ci lan mooy awray jigéen ju mata sëy ci kanamu moroomum jigéenam, ndax loolu lu mat a xam la ci jigéen ñi, ndax jigéen ñu bari jàpp nañ ne rek seen awra moom góor ñi rek lañ ko war a nëbb. lii awra ci ñoom góor ñi rek lañ ko war a nëbb, loolu lañ jàpp, ñu bari loolu lañ jàpp. mbokk yi, jigéen dëgganut ci moom muy xool ci moroomum jigéenam li dale cib jumbu xam ba ciy woomam.
kon sa moroom jigéen kum ci mën a doon waruta xool li dale sab jumbux ba ci say wóom wóoru koo laal tamit waaye loolu jigéen ñu bari defuñu ko muy dara bàyyiwuñ ci xel wala boog dañ ko umpale jigéen ba tey dëgganut ci góor gu ko xaraamut a takk maanaam góor gu ko mën a takk gu ko war a mën a takk muy gis ci moom lu dul xar kanamam ak tenq loxoom laneen yu dul yooyu rekk da ko war a nëbbu góor gi tamit waru koo xool waru koo gis kon ñaar yooyu muy kanam gi xar kanamam ak tenqi loxoom duñ awra jigéen ba tey góor gi nga xam ne xaraam na ci mu takk ko lu mel ne magam walla rakkam nga xam ne mënuñu ko takk may ñu leen ñu xool ci moom lu dut atraaf yi moom it muy boppam ay loxoom ay tàkkam xar kanamam dëgganut ci jigéen ji muy génn dënnam ci seen kanam walla weenam ba sax ci kanamu baayam loolu dëgganut ci moom yooyu kon ñooy awray góor ak awray jigéen yi ñu war a suturaal ci kanamu nit ñi moom lañ doon leeral noonu mel na ne nag nit ñi umpale nañ ko lool te di génne lii awra ci yow bàkkaar la yooyu ñu wax yépp nag ñi ëpp ci nit ñi sàmmontu wuñu ak moom da ngay gis góorum magum jëm sol kilootam bu gàtt walla caleçon ci kanamu njabootam def dequb neen kooku fu ak njabootam di jële royukaay da ngay gis góor gu def yaramu neen daanaka ci mbedd mi walla ci place publique yi walla ci plage yi te duñ ko def muy dara woyofal ko lool moo tax ñu war a xam lii ñu fi leeral léegi ak démb ngir di ko bàyyi xel sunu bokk yi jigéen yi tamit da nga ciy gis ñu umpale lool li yàlla xaraamal ci ñoom ñu di ko génne ci seenu yaram muy ci kanamu góor ñi walla ci kanamu seen moroomum jigéen ba tax na ñu ci bari jàpp nañ ne seen moroomum jigéen war naa mën a gis ci ñoom seen lépp waruñu ko nëbb seen dara ci seenu yaram da nga ciy gis ñuy summee koo ko solu ci seen kanami moroom te loolu daganut rawatina di bokk sangu da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy tëj ñu ci biir kër gi di parang-parang ci biir kër gi ak seen tëjñaay defuñu ko muy dara loolu lépp dañoo jàpp rekk ne umpale moo ko waral waaye yàlla na yàlla def ñu dégg li ñu fi leeral te di ko bàyyi xel yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون